jërëngeen jëf seen ànd ak seen seen youtube tax info seen rubrique urgent di mbir moo doy doy war moo di kii di moo mi sekk di rakk ci ki xam moo di kii di wali balago sekk nekkan kii di soxna kii di bugan gi dani moom mooy moo fi baal di ko tey ji nekk tiis ak naqar ci ñi nga xam ne di waa groupe bi nga xam ne moo di groupe des médias ndaxte moom mii ma nekkoon directrice bu groupe des médias bi nga xam ne moo di bu kii di bugan gi dani nekk mbir mu tiise tiise ñu ngi koy massa wuddi ko jaali ki nga xam ne moo di kii di bugan gi dani ak it ki nga xam ne moo di kii di wali balago sekk mi nga xam ne moo nekkoon magam di ay xabaar bu tiise tiise bu nga xam ne dal dina dal ci ñi nga xam ne ñoo di waa groupe des médias.